يا حي يا قيوم كل يا مجيب أنت المجيب والكريم والخليل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. المال والبنون زينة حياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربهم ثواب وخير أملا. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante sunu borom subhanahu wa taala di sakku ci moom ndimbal ak njéggal tey muslu ci ayu sunu bakkan ak ñaawi sunu jëf. ku yàlla jubal day nga jub, ku yàlla waccit nga sànku. yàlla ñu yàlla jubal. adduna alal ak yi doom taar rek la, taru adduna la. la nga xam ne mooy des nag mooy jëf yu baax yi ca sunu borom, te mooy li nga xam ne mooy am yool, te mooy li gën. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. kon mbokk yi, ñu seen mbokk mu dellusiwaat ci fi ñu àndandoo yéen yar ak njaboot fi muy tàmbalee. ñu ñëwoon ci ba agsi ci ñi nga xam ne bu leen yàlla joxe doom yu jigéen ñu daal di ñëggal seen kanam mer bañ ko sib ko ngir ne du góor lañ bëggoon. suñ borom wax ak ñooñu ne leen nag na ngeen xam ne man yàlla maay maye góor maay maye jigéen. am na ñoo xam ne góor jigéen kese laa leen di may, am na ñoo xam ne jigéen góor képp laa leen di jox, am na ñoo xam ne dinaa leen defal doom yu góor defal leen doom yu jigéen, waaye am na ñoo xam ne nag duma leen may benn doom. kon mbokk yi, foofu lañu tegoon sunu baaraam. suñ borom di wax ne am na ñoo xam ne bu leen suñ borom joxe ay jigéen ñu ñëggal seen kanam daal di mer lool. wa izaa bushira ahadukum bil unsa dalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim. nga xam ne dañuy mer lool, amu naqar lool, dañoo am benn mbégte ci doom jigéen ji nga xam ne yàlla andi na ko. mooy nag am na ñoo xam ne nag ñooñu ñuy def nit ñooñu nga xam ne def na nag ñu ñaaw la ñuy def nag. te ñooñu dañu xamoon day la ñuy def mooy ñu téye ko ndax xamuñu lam leen di andil, xamuñu ne. kon suñ borom may la njaboot nga ñëggal sa kanam daal di koy amu naqar ca doom ja, loola day ñàkk a xam rek la, waaye suñ borom ci boppam am na aw yiwu mu ci def boo ko xamee ak boo ko xamut. te loolu nag jikkoy jaahili la. kon nag loolu ëpp naa def. kon ab jaam la yàlla def ci moom da koy sant, da ciy gërëm, ndax defut lu tax mu mën a ëmb, defut lu tax mu mën a ñëw ci jamono. kon yàlla mi nga xam ne moo sottal loola, kon lu mu ko jox rek na ko gërëmloo te ñaan mu barkeel. ab jaam lu ko yàlla jox ci ak njaboot day xam ne wërsëg la, te yàlla moo ko wërsëgee. njaboot ak wërsëg la wu yaatu wu gën ci àdduna. njaboot day aw xewal la, bu dee góor la xewal la, bu dee jigéen la xewal la. kon nag wërsëg woowee yàlla la ko jox, yow doo ca dara. te it xamu kan moo ci réew yu suma innaka la tadri fi ay dhalika xayr, xamoo fan la ci yu nekk ci ñoom. te suñ borom andi na loolu wax ne doom yooyu ñu lay jox yéen day xamu leen ba xam njariñ la ci kan la nekk ci doom yi, nekk na ci góor, nekk na ci jigéen. abaakum wa abnaakum la tadruuna ayyuhum aqrabu lakum nafa ci suutu Nisaa yi ay 11. seeni baay ak seeni doom xamuñu ci ñoom lu gën a jege ci ñoom ak njariñ. xamoo kan moo ci am njariñ ci njaboot googu. ndax kat bi nga naan wa asaa an takrahu shay'a wa huwa xayrun lakum wa asaa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum
walaahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna ci suuratul baqara aya 216. nee na amaana suñ borom may la doom wala may la dara nga koy sib bëggoo ko bañ ko te nee na amaana fekk na suñ borom loola mooy li gën ci yow amaana wa huwa xayrun lakum mooy li gën de yow nag bëggoo ko bañ nga ko lool waaye nee na day amaana loolee nga bañ mooy la gën ci yow te mu ca la suñ borom def ak xéwal ca la def ak texe ci yow waaye bu dee wërsëg xëy na foofu la suñ borom jaara ci yow waaye wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum waaye nee na léeg-léeg nga bëgg dara te fekk na loolu musiba la ci yow aw ay la ci yow lu bon la ci yow waaye nag wallahu yaxlamu wa antum la taxlamuna yàlla xam na ko waaye yéen xamu leen comme jàmbi nag li yàlla def mooy la gën ci moom xam na te yow xamoo kon waay bu la joxee bul bañ loola nangu ko te ñaan mu barkeel waaye bul bëgg nag di jël loo xam ne suñ borom joxu la ko wala koy tànn loo xam ne suñ borom tànnalu la ko kon nag waasa an takrahu shay'a te loolu yam naa xam mbokk yi dañuy gis koo xam ne day ne amul doom la bëgg ci masal nag lay joxe muy ñaanlu dem ci hôpital yi fu nu mu dugg fa di yëkk wàcc ba am doom waaye du ko tal du ko fekkeeti balaa doom jaa dem bay kii rek fa tabarakallah suñu borom dikk jëg ak laneen gis nañ ko wala mu ñëw andil ko wéradi goo xam ne du ko talati moom loolu lépp gis nañ ko fi ku bëgg doom di ko ñaan waaye doom ji la muy indaale fekk na musiba rek la lay jural te suñu borom bëggul woon loola ci yow nga ne naa ko am bu doom ji ñëwee indi la musiba moo xam ne tabarakallah wala doo ko fekkee di sax far te fekk na suñu borom moom xamoon na loolu moo tax mu bañal la ko jox léeg-léeg it ngay bañ dara mu dikkal la nga bañ ko lool te fekk ne aw yiw la mujj ga da nga gis ne lii kat ëppoon naa bañ am aw yiw rëy am mbégte ak lépp lu ne nekk ca nag loolu dama ci jox ci exemple ci njaboot rek waaye ci lépp nag la buñ jàpp na njaboot rek la waaye ci lépp nag li la ngi nit di wut dara mu dëgër muy defi pexe ba am ko waaye fekk na gënul ci moom léegi ñu jox ko dara mu bañ ko lool te fekk na loolu la mooy li gën ci moom kon mbokk yi loolu mat naa bàyyi xel ab jaam day bàyyeeg boromam subhanahu wa taala ab dogalam ba tey lii alxuraan dañu ko leeral ci li tax yàlla may la lii am na ay sabab ki mu jox doom yu jigéen am na koo xam ne doom jigéen jooju ci la suñ borom tax mu texe adduna texe alaxira fa kam min bintin kaanat sababan fi saada walidiha wa xaaribiha fi dunya wal axira wa kam min waladin kaana sababan fi taasati abari wa shaqawati wa iyaasu billah bari na am na doom ju jigéen joo xam ne bi mu dikkee ci la suñ borom jaare ci ñaari waajur ñu texe ak i jege ak i bokkam ay bokkam ca baax gam baax ak melakaan wa ca la tax ay waajuram yëpp texe ci lañ tedde it nag ci lañ amee teraanga it nag ngir baax gam baax ak na mel ay bokkam it ñoom ñëpp foofu lañ jaare ñoom it texe ca ame ca ay ngëneel ci àdduna ak ca laaxira loolu dana ci indi miraas dana ko indi ci kanam tuuti waaye am na koo xam ne it ñëw na ci la ay waajuram doxee texee di ci lañ doxee am musiba ak toroxte ajjun ba faw ak yowmal xiyaam waliyaasu billah loolu am na ndax boo amee doom muy nekk ci safaan nga mujj ànd ci ak moom yéen ñëpp safaan ba rek ngeen di jëm bu ñu seetee nag jigéen ñi nga xam ne dafa ñëw indi ak texe bu ñu xoolee soxna Mariam jigéen la waajuram wu jigéen ba muy ñaan sun borom ngir am doom ju góor la doon ñaan ngir yóbbu ko mu jaamu yàlla ca baytul maqdis comme na ko dañ ko baaxoo def suñ borom def mu ñëw ba mu ñëwee di jigéen waaye mu gërëm loo ko nag daan na danaa def la ma ñaanoon ba sama borom may ma ko naa ko yóbbu foofa ci la ko féetale waaye gis ngeen ko bokk na ci jigéen ñi gën ci àdduna mooy soxna Mariam mooy jigéen ji gën ci jigéen ñi góor ñu bari moo leen gën góor yu baree bari moo leen gën soxna si te jigéen la kon ak baax nekku ci góor nekku ci jigéen kon mat na bàyyi xel ba ca tege mooy soxna Fatima bint rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ñaareelu jigéen ji nga xam ne moo gën ci àdduna ndax moom ci boppam
xam ngeen ne moo jur mooy waajuru ñaari seex ya Xuseyn ak Xasanu ñaari doom yu góor duñu ay seex sax nag waaye Xasan ak Xuseyn leen tudde waaye nekkuñu ay seex waaye dama xam ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy sang wa àjjana ñooy sayyidatu sababu ahlul janna ñaar ñooñu ñooy sang wa àjjana te ki leen andi mooy soxna Fatima mii mooy seen wajur kon gis nga ne ki gën ci jigéen ñi mooy sayyidata Maryam ak soxna Fatima ñooy di gën te andi nañ la gën ci àdduna ndax bu ñu seetee ki nga xam ne mooy soxna Maryam moo ñu andi yonent yàlla Isa bokk ci ulul azmi yi waaye bu ñu xoolee soxna Fatima mi moo andi Xasan ak Xuseynu di sang wa àjjana kon lañ ciy déggee mooy kon ndekete ñu baax ñi ngi jóge ci ñu jigéen ñi kon naka la nit di bañ a jigéen te yow la nga xam ne moo di yonant ci jigéen lay génne ñëw wàllu ci jigéen ñi lay ñëwee kon naka la nit di amee doom jigéen wëlbati ko nag di ko bañ naan ko góor la bëggoon bu doon góor yi kese kon keneen du amaat kon yonant du mën a am wàllu du mën a am borom xam-xam du mën a am dara du mën a am ndax ñooñu duñu ay jigéen moo tax kon nit ki ne ñaan rek la gën ci moom ndax bare na koo xam ne darajaam ak maqamam la muy yëkkati ko mooy doom jigéen jam am ci la ko suñ borom joxe ci la ko suñ borom mayee maqamay ak daraja yi nga xam ne am na ko kon daal li mata ñaan mooy fexe ba jaar fi nga war a jaar ngir nga am jabar gu baax te wax naa la ko mooy nga tànnal ko waajur soo noppee nga ñaan yàlla mu defal la ko ku baax su boobaa nag bu dee jigéen ne neel alhamdulillah bu dee góor la neel alhamdulillah ndax wërsëg la boo xam ne suñ borom moo la ko wërsëgale te xamoo ci kan la nekk ci ñooñu xamoo ci jigéen ji la nekk xamoo ci doom ju góor ji la nekk comme xamoo ci kan la nekk nag wërsëg la boo xam ne mayee ko sa bopp suñ borom moo la ko jox te yow la ngay def mooy la yan di wax nag bu la yàlla mayee daal da ngay xool ci ñi ko amut unzur ila man asfala minkum wala tandur ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru an la tasdaru ni'matallah nit ki lu ko yàlla jox day xool ñamutane ñi ko amut ñuy gën a su am na ko bëgg doom te mënu ko am kon mun na yow mi yàlla wërsëgal ak doom bu dee góor bu dee jigéen na xoolal ci ka amut waaye nag bul xool ci ka xam ne moo féete kaw ba ngay xeeb li la yàlla jox ci xewal te kon du la ko dolli kon nag ngir ba yàlla dolli ci xewal da ngay sant yàlla ca loola su ko defee lam la jox nag amaana xewal la taxañ ak la dëxañ ci biir te yow xamoo xewal googee xamoo ko kon daal mbokk yi bala suñ boroom wërsëgale doom ju jigéen yàlla moo la tànnal loolu moo la ko wërsëgale kon na nga sant yàlla ci loolu bu la wërsëgale jigéen kon dana la wërsëgalal loo ko mën a yore ndax loolu mooy la gën ci yow am na benn yonent ñu ngi koy netti nan Suleymaan la Suleymaan da ko jox nguur te amul kenn koo xam ne li mu amoon na ko ci kenn ak ci wërsëg waaye genn wàllu nit la amoon ci ñëw ci ak yowoon wax nañ ne moom ci genn guddi juróom-ñeent fukki jigéen yoroon na ko amoon na ko te ñëpp ñi dëkk ci Faris ñu daan xeex ci yoonu yàlla waaye ñu ne ko waxal incha allah waaye nag waxul incha allah ñoom ñëpp ñu ànd ak moom wër ko waaye amu ci kenn ko ëmb lu dul genn jigéen waaye bi shiqqi rajulun moo di genn wàllu góor yaa ne fekkoon na day waxoon na incha allah ñoom ñëpp danañ jihaad ci yoonu yàlla ak i gawar ñoom ñëpp kon lakal la mooy ab jaam lu muy def na def incha allah te ñaan suñu borom mën na koo may loola
su boobaa rek lu dikk rek na ko gërëmloo su ko fee nag mu tàmbale nag la nga xam ne mooy la ko war ci ñoom. kon daal ci gàttal mooy lépp lu ñëw rek nañ ko gërëmloo, ndax fa in karitumuhunna fa asa an takrahu shay'a wa yaj'ala Allahu fihi ghayran kasira. yéen ngi bañ dara te amaana loolee mooy li gën ci yéen, lépp lu aw yiw ak luy mbaax ak luy njëkk ak luy teranga suñ borom ci loolu la ko def. kon nag ñoo ngi taxawlu foofu incha allah ba bin bi di ñëw. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.